jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp ki woy leen te abonné partagé live vidéo yi bu baax a baax foofee rek sa Touba mbir mu doy war rek daal di fay am ginnaaw rek Baye Fall ak ay pël yoo xamante ne seen rek doon nañ amoon ak jàppante ba tax rek am ku sa génn àdduna ñuy wax na rek ab bal las ko tiré ba tax na rek mu daal di say génn àdduna foofee sa Touba ginnaaw rek ba Serigne Mountakha joxe ndigal li nga xam ne moo di Baye Fall ñuy tere lépp loo xamante ne seen rek bëggu ñu ko sa dëkk ba tax na rek ay jàppante amoon si diggante Baye Fall ak ay pël yoo xamante ne si ne mën na ne si biir si guddi boobu la amoon ba tax na rek jàppante yu métti métti ba am rek ku sa ñàkk li nga xamante si moo di bakkanam ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi moom kooki nga xam ne ñàkk na bakkanam so yooyee la jàppante yoo xam ne amoon na foofee sa Touba te nu wax na rek say xibaar ab ballas ko dóor moo tax na rek mu daal di génn li nga xamante ne si rek moo di àdduna mbir yu am foofee rek sa Touba loola nag mu doon mbir mu doy waar a waar ba tax na rek jamono ji foofee sa Touba mbir yooyu rek fan yi mën na na las ka fay nemmeeku bëri na lool depuis rek ba Serigne Mountakha joxe ndigal ñi nga xam ne moo di Baye Fall ñuy tere lépp loo xam ne rek bëggu njukk sa dëkk wa moom foofee sa dëkk bu sell ba di Touba Mbacké.